assalamualaikum mbokk yi ñi sétane fepp ci aduna bi ñoo ngi delu di leen nuyu comme fiñ leen baxo nuyo ak fi ngeen ñu tam di ñu gisé muy ak sen télévision diaspora 24 ñoy delu ci wat di leen wax assalamualaikum di delu sé di nak di leen présenter ben ci émission yi nga xamantene ni moy yi ñu leen di defal sa su nek di ci top nak xew xew yi nga xamantene ni moy xew fi ci Espagne tay nak mu melni ñi ngi ci benen xew xew bo xamantene ni tay damay bëgg di ci wax jigenu Murcia di association des femmes bi nga xamanteni ñoo nek fi ci Murcia di Las Torres Code de Quotidien nek ci région Murcia tay nak mu melni dafa am bes bu reuy bu ñuy fêter moy lan journée de la femme ma dal ci am bekk rek fasiyene and ak yeen ngir dekkal len ko mu melni journée bi yep lañuy and dal di koy bok magal ko fi ci ay waxtaan ci ay kilifa ci wéccante ay xalaat mu melni tamit dina am ay autorité yu nga xamanteni dinañ len fi gis mo xam yu Espagne la wala suñu yossi bop yi nga xamne ñun ñoko ñoo len tab ñoo lepp dal ak lu ci man di am bok yi sen vision bi nga xamanteni moy diaspora 24 bi nga xamanteni mo nek fi ci Espagne mo fasiyene and ci ak yeen dal di dugg ci biir and ak yeen journée bi yep dektal len lepp lu fi xewé mu melni bagage yaangi ñi ñoko gissando lepp ñu fi di jalaño tay mom journée de la femme la waye africain yi tamit sénégalais ken demul ñu dess ñu fasiyene and ak ñom dal di ci waxtaan sotante ci xalaat yokki ci ay xam xam ndax man neena len jigen sénégal mom jigen mom bes bu nek besam la lolou lepp na pour ñu am ci luñu leer dañuy dal di and ak jigen ñi fi nek ci ay interview ci ay waxtaan yu am solo dal di xol nan lañ mëna yok ak fan lañ wara tek suñu tank pour dewel mu melni nak lima leen di présenter du man ma leen koy wax ñi nga xamne ñoo den dak man ni ngeen gis leen ñuy ay jigen ni taru ma sha Allah te man jigen ni rek ci la far ba jeex ñom lay andal ci lepp lu man ci doon association am set dalu leen ci am set ak lan voilà muy association am set sénégalaise des femmes sénégalaises de la Sorès de Cotilla voilà kon yeena ko deggando ñoñu nak lay fasiyena andal tay ci journée bi yep lepp lu fi xewé dinañ ko and ak yeen mu melni amna ay autorité yu fi wara ñew amna tamit yu dëkk bi ak suñu autorité ñun yu fi wara ñew lolu lepp lu ngeen ci bëgg xam da ngeen ñu daal di top ci sen télévision bi nga xamanteni mo diaspora 24 way na tay passeyar mo déplacer wu fekk ci jigeen ñi fasiyene doxantok ñom xol lan lañuy dundé sen journée jeune journée de la femme kon dal mbokk yi pour gattal ci kanam touti lay doon ñu daal di and ak yeen won na lepp lu xew ci biir salle bi rek suñuy jalañ jalañ ak suñuy salañ salañ lepp dañ koy gënné rek tek ko ñu bokk waxtaan ci tay lay doon fi ci Las Torres de Quotidien ci région Murcia ci kanam touti rendez-vous bu dul yag sama gañi wax di ben lo
ma ngi len di nuyu parce que tay bes bu sel réellement buñ ko waxé man considérer mako tay bisi jigen la jigen bisi yépp jigen bisi jigen la parce que bo xolé jigen lu bu sonu depuis mu jour bu ma la djuloé depuis jour bobu be légui mu ngi lay son mu ngi son ak yow rek nga dem be 100 ans même bo démé be 100 ans ya ngi liggéey sa kër ya ngi liggéey sa jobot ya ngi liggéey ki sa sept kon nak bis ben bis warul nek bis jigen bis bu nek bis jigen la té nit war nañu fonku jigen war nañu lañu fonku parce que do xam jigen valeur jigen be nga am jigen mu tukki fofu nga wara xamne jigen dafa am importance jigen dafa am importance yo xamne mën nañu wax fi be gannaaw suba duñu mëna wax jennewal valeur jigen kon nak jigen dafa am valeur musulman sax xam wax nañ ko alcorane wax nañ ko même chrétien wax nañ ne jigen dafa am valeur kon nak jigen be legi joxuñu cër jigen té goori war nañu jox cër jigen jigen dañ ko wara respecter jigen kenn du ko troxal jigen boko troxale yalla dina la troxal kon dak war nañu respecter jigen ñu xamné jigen mo ñu jur ñu xamné jigen moy suñu yaay ñu xamné jigen ñoy suñu rak ño xamné jigen ñoy suñu mam ño xamné jigen ñoy suñu mag waaw jigen ni war nañu xé comme jigen tuba bi ki seen kër ki seen liggéey kay itam man lool la bëgg wax vraiment ki jigen ni moy le 8 mars moy journée internationale de la femme djegal ko ci jigen yi respecter jigen yi sargal jigen yi tay ñu ngi célébrer 8 mars bi bëgg ko célébrer rek ak en grande pompe nga xamantene dañuy wone suñu bop dal nak nit bo defé ci dëkk tamit fa nga wone sa bop nga xamni yaay kat won tuba bi li nga xamantene ñom dañ lay naw on dañu fasiyene def tay mu mel dal bu ñëw wala seen bop wa fañ nga ñëw wone wa suñu culture ba wone suñu top bo wone suñu lepp nga xamni tamit mëna nañu fenen fudul campo yek tuyu daare ak affaire yo ku fi ñëw ñu xamni gan nga xamalo parce que boy ñëwé fi danaka ñi fi ñëw ñëpp jangu ñu won espagnol sénégal wala buñ ko jangé sen jang espagnol bi sori wul ba ñu man di demal sen bop di dik donc war nañu def ben groupe bo xamni ku fi ñëw nek gan ñom ño lay jappalé fexé ba nga mëna inscrire parce que fi pour jangé espagnol do fay intermédiaire bi mom moko jël en charge mais nak bo ñëwé ta xamulo lolu tamit da ngay tok sa kër foy jëm da ngay wo Fatou wala nga wo Khady wala nga wo Penn ni ko ah man kat dama bëgg dem fenn duma démé duma xam lan lay wax donc fo jëm da ngay wut ko la accompagner té mënulo tamit fo jëm am ko la accompagner nak benn bis di nga xey bëgg dem fenn kala waron na gungé du am jot donc fofu tamit di nga am problème donc association bi war na taxaw ci lolu fexé def benn groupe bo xamni ku fi ñëw nek gan ñom ñolay tété wan la yoon bi fexé ba nga jangi parce que jang bi tamit amna importance parce que budé jigen la nek fi ak borom kërëm dana am dom joji day jangi té bu jangé day am ay devoir té devoir yoy ko kay jappalé papa mi ngi liggéey yaay ji mo ci mëna japp mais yaay joju bu jangi wul espagnol naka lay dimbalé domam jangama du sori wala même buy sori dina metti lol ci xalé bi pour mu man di def devoir comme il faut sinon day mujjé dem ci ñeneen ni la ah man ko sama dom dama bëgg ku ko jappalé té lamit amna ci fo xamni dom yaay limu man ci dom keneen mënu ko ci donc loolu association bi ma ngi leen di ñaan ci mbir momu ngeen jëm ci taxaw boy jëlé suñu éducation Afrique bo ñëwé ba nga togal mom fi kenn du la mëna won dara parce que bo ñëwé fi da nga wara dugg ci ñin lu mu bëna bon bo déggul espagnol di nga déggu olof wala di nga dégg sa mbokk bu dégg séré wala bu dégg jollof wala bu dégg pol nga laaj ko lan ngeen di def dina leen won motax fi ak station yépp am fi
ku fi ñëw foo mën fa tam dañee woon ñu ne la assistation ngeen fii dama dem dugg foofu ci assistation bi même mënuñ la def dara mais mën nga bokk ci assistation bi wala ñu wan la wala nga laajte yow ñu ci sa bopp yéen fii lii laa bëgg a def lii laa bëgg a def waaw parce que fii ñun ñëpp kenn amul jox kenn mais booy génnee di nga gis ku lay wan li nga mën a def. C'était international de la Mujer. Y sabemos que aquí en Murcia estamos aquí hace muchísimos años, pero es la primera vez que se está celebrando. Entonces, y hay un cambio de la cara de la inmigración. Porque hace también 20 años, cuando estábamos aquí, no se podía reunir tanta mujer en la suerte cotidiana. Ni en Murcia no se podía reunir tanta mujer. Ndax mooy présidente association bi mu mel ne du ma ko présenté keneen nag ndax moom wane na moom mooy kan muy nekk mu nekk grand artiste bu nga xamante ni nii xam nañ ko fépp ci monde bi si ay film yu muy joué waaye tamit si yaram lañ ko xam si tegginam waaye si teyam. Suñu kër Sénégal dama naan ne bu film bu ñaar seetaan benn film bu yaram yamar maa ne dem en tant nekk ci dañ naan maire bu yaru bi génn na nga xam ne yar ak respect ak teggin bu mu am moom la ko ñëpp xamee ba fii ci Espagne lépp lu mu fi am loolu moo ko ko may du ñu def lu may daal di koy jox suñu micro rek mu wax ma lan la yëg tay en si bésu jigéen ñi soxna Anta maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay soxna Mame Diarra maa ngi am mbégte di am contente vraiment li ma yëg tey mënuma ko wax ndax nee nañu li duf ci nag wi xajul ci cinli contente naa vraiment seen teew lu toll ni télé diaspora ñu am bés bu toll ni bésu jigéen ñi di le 8 mars ma yàgg fii ci La Sorès ak Murcia ñu def ma présidente association jigéen ñi am set ñu ànd di liggéey bokk nday bokk bàyyi ma doon seen yaay ñu jiital ma ci lépp vraiment loolu doy na mbégte doy na contente may dellu di gërëm sama frère sama xarit sama lépp daal muy yamar maane teg ci Mame Diarra mi nga xam ne fii la jógee muy La Sorès tey bon xam ngeen ni Mame Diarra du ku ndaw bon tey association jigéen ñi tey damay artiste dëgg la waaye yemuma ci artiste bi rek damay nekk ci yëngu-yëngu jigéen ñi association yi doon présidente daaira Mame Diarra aussi nekk ci di ci yëngu bu Murcia ànd ak sama rakk soxna Aïda Lawbe ñu di ci liggéey bon am naa mbégte tey diaspora 24 ñëw teew ma woo ñëpp ñu wuy si ma tey ku ne xam ne jigéen mooy yaay mooy soxna mooy des ci kër yi ñu màggal suñu bés ñëpp ñëw vraiment man awma lu ma leen di fayee xawma sax fi mu ne lu may wax ndax mbégte contente vraiment sama xol dafa sedd daal xawma lu may wax mënuma fay waa diaspora 24 mënuma fay waa Espagne Sénégal rawatina man maire Anta ñëpp ma bëgg ñëpp ma bëgg ñëpp ma safoota nit du dara man nit rek laa comme ñoom mais mbëgg yëg a koy fay mënuma leen a fay dama leen di ñaanal yàlla nag ñu yokk ba yëg ko di ñaanal yàlla suñu président de la République Macky Sall aussi mu yàgg ci Sénégal ndax ñun ku defar réew mi la ñu wax te mu ngi liggéey tamit ma boole ci tamit doon coordinatrice bu APR bu La Sorès ak Murcia bon contente naa vraiment ci ma woote ñëpp ñëw wuy si ma di leen ñaanal yàlla man daal fi mu ne wax dëgg amatuma daal lu may wax sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp dina maa ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér bu yaram kontaan ci ñëpp wax dëgg yàlla merci. Jërëjëf mbokk yi mu mel ne ñoo ko déggandoo muy soxna Anta di nit ku ñëpp ràññee waaye tamit muy jigéen ju nga xam ne royukaay la ndax kat la mu nekkoon Sénégal bàyyiwu ko bi mu ñëwee fii mooy présidente soxna Diarra yi ma nga ca màggal daayira soxna Diarra ma nga ca màggal ya ma nga ca ngénte ya waaye lépp loo xamante ni jigéen a ngi koy yëkkati rek Anta dem na ca ba jeex ñun waa diaspora 24 bu ñu jëkkatikoo ñëw déplacé wu jàkkaarloog moom si doxinam la waaye tamit ci référence gu mu nekk fii si jigéen ñi ba ñu bëgg loolu law ba ñëpp def ko comme moom jël ko comme royukaay moom moo tax ñu ñëw taxaw fii tey kon mbokk yi dañuy daal di jàllaar rek ci beneen personne ak yeneen kàddu. Waaw ba tey mbokk yi mu mel ne ñu ngi taxaw ak benn soxna muy soxna Fatou soxna Fatou yow yaa géré lii. Waaw waaw yow fii moom fu saa su ne fii nga may génne waa léegi loo gisee bis kii journée de la femme bi. Ah ginnaaw ba ñu sant yàlla junni ci yonente bi salaalaahu aleyhi wa sallam bis bi moom yàlla moo ñu ko njëkk a jagleel ndax yàlla moo fonk jigéen
kon ñun danaka bis bu nek suñu bis la c'est que dañu tétanal bes bi rek waye bis bu nek suñu bis la tay nak mom association bi mom c'est la première fois ñukoy fêter mais nak dañu bëgg diko def ay at yu bare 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 loolu lañu bëgg ñaan yalla mu musal ñu ci seytane dakal ñu ci lepp lu mu mënti doon fi dal la stress ñi ngi ni dañu and doon ben association am set bëggante bokku nday bokku baye amul xajé amul sen ñun dal ni rek lañuy def waaw lool da la amone lumay wax ci bës bi di ñaan yalla rek diko fété ay fan fan ay ati ata waaw way sama fatou suma la wax ban denk ngay wax jigen ni ci ubéku ci top top borom kër yi waye tamit ci doxine bu rafet lan nga may tontu fi dal moy groupe djubo nop sa jëkkeur kon danaka buñu waxé loolu xamal na lepp yegg na ñun dal fi ñongi fi di liggéey jappalé suñu dëkk ku ne xamna nak na dëkk bi metti na waye ñi ngi liggéey am fula am fayda jappalé suñu jëkkeur fonk suñu seyit bolé ci amuñu dara lo xamantene ni dal dina yaq sey fa mam daan jaar bo démé fekk fa tép tép ya lawon sénégal rek moy fi amul dara lu ci wañam gis nga nu mu démé ni xam nga né fi sénégal la namuñu dara ñun waaw 100% sénégal namuñu dara balé yaangi ni leket yaangi ni ay jéek lañu waaw fi mom safna jéek yama da nga len koy jëlal rek fi mom safna jéek ciuray yak parfum yak balé yak lepp nga fi ak leket yi nga xamanteni ndaysan ciosan la ci ñun ndax leket nenañ lo ci def rek day law ndax garab gi moy law do kon dal dañuy daldi and rek daldi continuer ci bes bi waaw batay mbokk yi daldi taxaw ak keneen ko xamanteni ni ki la mom suma waxtu mom ndaysan damay def dank ndax ki moy modulo sa su ne man len sama ciumbi kay moko yor ki moy sëdu señ modulo dagana bama bokkal señ modulo dagana man xamna ku xamul xamul waye sa buma ne modulo rek ki motax ma diko wax té mu melne moy ki nga xamné mo jappalé jigen ñi ndax té programme bi yépp man suma ci sonné ba def ci luma man ak luma manul mom mo gëna tax kon ñu dégg ko sank mu daldi genn ci l'islam lim xam ndax loolu la nampu kër mamam loolo fa né mu melne amna lu solo lu wax lu am solo lu wax ci jigen duñu def lulul daldi kay talal suñu micro rek mu wax ñu lan mom la xam ci jigen ak lan la xalaat mom pour jappalé ko jigen ñi mo wa gëna mo salé di sante yalla julli ci yonenté bi di sante sama ñaari wajur di sante mbolo mi fi tew yépp ndax da fay lu jaadu bu fekkenti ni bis bu melni amna ñu ni journée mondiale de la femme tay wax deug yalla fi ñi fi nek ñepp di jigen jox ma cër bo xamanteni comme dama leen di xolé comme sama wajur bu jigen mo baay ci sénégal ñen ñi nak comme sama rak yu jigen ñen ñi nak comme sama mag yu jigen su fekkenti ni bis bu melni amna timit day jaadu ma wax lima xam ci jigen wax li nga xamanteni mom la len yalla terele wax li nga xamanteni tamit non lañ len wara terele mo taxone ma jël cadeau di len def ben talif pour jaglé len ko ndax jigen ken amul fayam jigen ken amul fayam ndax dañuy ñom ñoy liñuy wax naan al umul madrasa waaw moy umul madrasa moy yaay moy école ñom ay école lañ yo xamanteni dañu warri jëlé ci ñom lu bare bare ndax tay manani bu fekkont ni jigen amul dara du soti bis bi tay bu dem ba taxaw ni d'accord japp nañ ci mais ñom dañ leen sa fekk pour jappale leen ñu ak ñom ñu nek ay collaborateur di liggéeyndo ci lepp lu nga xam dafa jëm ci journée de la femme bi andano ak ñom liggéey ko dal dañoo bax rek day wax naan modlo mo def li mo def waye ñun ñepp ñoo andando liggéey ci man dal limay mëna wax dal moy kan sama xol set na content na bu baax vraiment ci ni ñu woté nit ñu wuy ci ndax nit ki amul li di bisam nit ki su amé bisam nga taxaw ni ko bam ñew tay su ko wax deug yalla sama xol set ma ngi sant ñepp di gërëm ñepp dal loolu la ci amon luma ci wax bu fekké ni am nga benen question bo xam dang ko posé ñu tontu la ci waaw jeejeuf ñoko degando loolu la amon luma ci wax mu melne koko kon man dama koy wax sama waxu bop moy sama sant bop guma koy bérel modulo di kenn ci man du man duma ngistal duma waxantou nit la ko xamanteni ni man dafa jé bok rôle bu am solo ci sama nek fi ci Espagne ma diko sante bu baax diko wax ne ko bu fekkanteni may jaamam moy sama jaam may ab sangam yalla na sut ni gilem suté ci biiri jur yalla na suté non ci ay nawlem sante gu wer la koy beral sa su ne man len moy sama ci mikay koku moy modulo waye nak dañuy daal di jall rek batay wax mbok yi ci waxtan gi ak ñeneen nit Yeah.
lo más importante que es el camino en los compartimientos sociales que asignan determinados roles a las mujeres por el solo hecho de ser mujer. Mujeres y hombres no seremos iguales hasta que cambiemos nuestro comportamiento diario y pasemos a compartir las tareas domésticas, el cuidado de los niños y personas dependientes. Recibimos el mismo sueldo por realizar el mismo trabajo. Yo creo que todas vosotras sabéis cuáles son vuestras dificultades, que todas vosotras sabéis cuál es vuestro dolor, vuestros problemas, que no hace falta que lo digan los libros lo que os ocurre a todas vosotras, ni a nosotras también, porque no me incluyo dentro de todos los problemas que nos ocurren a las mujeres y que es común también a todas nosotras. He venido un poco para retomar la fuerza y dar la palabra a ese encuentro que es el que nos corresponde, así que no hablaré mucho y compartiremos entre todas y todos la palabra. Doy las gracias a la Asociación de Mujeres Senegalesas de las Torres de Cotillas de haber dado un espacio y un tiempo para poder hacer visible nuestra realidad y poder transmitir las problemáticas sociales que vivimos como mujeres africanas. Pues me llamo Fatu, Fátima por las españolas. Soy la secretaria general de AMSET. Desde la Asociación AMSET, pretendemos crear un espacio de relación e intercambio entre mujeres para su desarrollo personal, social y comunitario. Entre nosotros fines está promover la igualdad de género en la educación, trabajar situaciones de discriminación basada en el sexismo y el racismo. Mangi nuyu ñep di wax ci cadre africain yi comme tay day bes bu reuy ci ñun muy le 8 mars di besu jigen ñi ñu wote ngeen woy ci vraiment contane nañu torop ndax suñu kilifa yépp nga fi may commencé nuyo bi di ci jital suñu président fédération muy Madi mu ngi fi tew di tek ci nuyo bi suñu ancien président association sénégalais muy Mamadou Mangassa di contane di ci tek nak suñu mak di papa ñep jappalé ñu ci lépp muy Lamine Sagna bu CCO di gërëm tam kilifa diiné yi fi téw moy tay Seigne Moustapha lo dafa xawa jagadi mais Moustapha sa taxawal nako fi ci daaira bi ñu di leen gërëm tamit di leen sante di contane ci sen téway fi di leen xamal ni programme bi tay dañ ko commencé ni pour tok waxtaan mais ñun ak yeen ba 6h inshallah wa légui besu jigen ñi dadi lo xamni mom monde bi yépp koy fété mu reuy ci ñun ñu and nak yëkëti ben association bo xamné femme sénégalais lastores ñoma jital and ak man ñu di ci liggéey at ba at bi jeex wax dëgg yalla dara dëngul ñu and bokk nday bokk bay jappalé ma jappalé ñu and liggéey bu rafet ñu né bon tay bës bi dañ koy fété wo ñëpp waxtaan bégalanté waxtaan ci sunuy jafé jafé ku né xamné ni mom amnañu jafé jafé amnañu problème fi ndax ñun nit ku ñuul ci bopam waxuma la africain mais ñun nit ku ñuul dañoo am jafé jafé pour liggéey surtout jigen ñi ndax ñun jigen ñi liggéey bu metti mënuñu ko liggéey yu campo presque mom lañuy jox africain yi mom consolo résumé na lu bari ci espagnol légué liggéey bu metti bi ñun mom lañuy jox muy liggéey campo ku ne xamné ni jigen waru la liggéey lu metti té dañoo xamné jigen ñun ñeppayam ci monde bi bon war nañu fi yépp ay fabricant la
mais amul ben fabricant boy dem ci lasores gis fa jigen bu ñuul mu di fa yëngatu ñu ngi tok ci kër yi sonno nañu seeni jëkërit sonno nañu ndax ku ne xamna ne yor kër dafa metti nga yor sa kër sa jabar wara xey liggey mënu la liggey deuxièmement pour xalé yi amuñu sax fo xamne dañ leen fay denkané bon mo gëna tax ñu def association bi gën di yëngatu ci lu bari bu ko défé alcalde bi xam li ñuy def xam suñu jafé jafé ñuy waxtaan ak mom mu xam ci luñu nek mais buñu togué ci kër yi tok jému ñoo def dara tuba bind la xam association la xam motax tay ñu jéma jog ñun en tant que am set ñu né xaaral ñu yëngatu amnu ñu def ba ñoom ñu mëna égalé ciono jigéni mursiya yépp jafé jafé jigéni mursiya yépp mu égg ci ñoom ñu xamni ñun sonno nañu muy ayuda enfant yi muy ayuda jigen ñi bu ci nek jigen ñi dañuy dem ñew ñu di len laay keuyit gu nek dinañ len ko laaj lele dinañ dem ba laaj keuyit yo xamni sax ñom amuñu ko pour rek bëgg délégar affaire bi bëgg ko annuler lool nak lañu bëgg lolou tay comme suñu bes la mom lañu bëgg résumé Fat Sow def na lepp bind nañ ko résumé nañ ko wax nañ ko ci espagnol xam nañ légui jafé jafé biñu am ñu bëgg continuer nak ci suñu bes bi woné né contane ñu am nañu jafé jafé suñu jafé jafé dañu bëgg bes ni ki tay mu safaraw égg fa mu wara égg wa salam jërëjëf ma ngi sant ñepp di remercier ñepp Buenas tardes a todos y a todas, muchas gracias por estar aquí en las Torres de Cotillas y bienvenidos. Los que habéis venido de fuera, espero que hayáis tenido un buen viaje. Y lo más importante es que os deseo a todos un buen regreso donde vayáis, que no tengáis ningún tipo de problema. Estoy muy orgulloso de estar aquí con vosotros. Para mí sois mi gente. Este pueblo es vuestro pueblo. Hoy es el Día de la Mujer y no me van a dejar como única mujer que estoy en la mesa sin hablar. O sea, que quieren que hable. Yo solamente, pues después de las palabras del alcalde, poco tengo que decir. Sabéis que desde el ayuntamiento intentamos ayudaros en todo lo que podemos. A veces no podemos en muchas cosas, pero siempre estamos ahí para intentar haceros un poco fácil la vida, que sé que es muy difícil para vosotros aquí fuera de vuestro país, para integraros, para estar aquí, para vuestros hijos. Pero intentamos que así sea, que podamos facilitaros lo máximo posible. A veces perdonarnos cuando no podemos ayudaros y sabéis que ahí estamos siempre esperando. A mí muchas veces me dicen, tú Isabel, tú la mamá de los africanos. Digo, sí, la mamá de los africanos. Inglés de New York, que no conecte su tour a Chisans, Chisasan. Ni ambecte, ni fiteo, ni fi nun daulan firek, que no fi yabal, muy awasiah mbeng. Aw ma cheikh mbeng
aw cheikh mbeng moy ki nga xamni mom la ndayele bis bi yalla dogal mom mu bëggon ñew mais yalla dogal mu am ndok ba mënul ñew mom mo nu fi yebal pour ñu téwal ko donc mom mu ni bis bi tay ñak téw bi mu ko téw ta du ci sagom néna dal vraiment lolu tiss nako lol ñu ngi koy ñaanal yalla yalla may ko rétablissement man nak ma ngi am mbekté lol di tew ci nek ndaw bo xamni dañ may yabal ci lu melni vraiment parce que man lima gis fi dayuna ma te sama xol sedna guuy wax deug yalla kon nak ñi ngi am contenté lol di len xamal ni vraiment dina ko yeugal awa cheikh xamal ko niko vraiment teru binu teru fi ak li teral binu teral fi beg nañ ci quoi ñi ngi am contenté lol yeen jigen ni awa dal lima waxon dal man dama mënewul wax mais yalla mintim xamne lima wax lepp man mënuma ko wax fi mom lim geul li yalla dogal la chat mo ci duggo mais mom teewalon bopam modon sagom sama gañi wax di ben lo rafle taxou dafa am keur bopam ñun fofu lañu répété troupe bi 70 personnes tous les jours wallahi ak waxtu bi mu gëné xaliss né ma démal tapé ci scénario bi ma dem yobbu ko RTS ñu commencé tourner tay suma amé troupe mo motax bon jéré jëf yamar lu mu wax rek ci man ci mom mi la nek man buma ko fayalé scénario joxna ma argent de poste Dakar Paris Dakar Belgique mom mi defna lolou mom yamar bon bu yamar waxe luma ko defal fayna ma mom ba wisko bon yalna yag bi and bi yag te lu yag deug la te ni mu mel nak depuis plus de 20 ans musula changer merci beaucoup grand contane na bon may tagato di sante ci borom bes bi rek ndax bes borom ba lay tolol ku tol ni saxna awa Cheikh Mbeng kuko tuddé bëss bi toll ni la mëna toll bëss bi mënu la tuti ndax suñu président de la République da ko wolu ba jital ko ci diaspora jital ko ci jigen ñi ku ne xamna ni jigen ñi Mariam Faysal sétanu ñu ben yoon bon mom buñu ko yebalé ci ñun moy suñu Mariam Faysal djégé nañu waxtaan nañu ak mom légui liñu bëgg yobanté ci mom moy sunuy mebet rek ndax mebet mën ta ñak ak sunuy bëgg bëgg ndax xam nga jigen mom du ñak bëgg bëgg te ku ne sa bëss nga am
comme bëss bi lañu am té moy yoré projet yi moy yoré financement yi tay ñun ma and ak jigen ño xamni ma sha Allah ñuy samay doom nango liggéey nak te duñu rek newuñu yacc di sétane seeni jëkkar wax dëgg Yalla waaw ngeen tatti lool bon may yobante ci awa cheikh diko xamal ni ñun wa am set association bi taxawna depuis 1 an kuñu jappalé nak lañu bëgg ndax buñu né am nañu doolé amuñu xaaliss amuñu doolé dañuy doga dor bon nak ñu koy talal loxo ci projet yi nga xamni soxna mam jaar wax nako légui ndax dañu ñëw yalla natu ñu ñu tukki ci bayyi suñu ñaboot wara déllu waan nak ndax tay luñu am rek sénégal lañ koy yobbu luñu dajalé fiir sénégal lañ koy yobbu ñun dëkk ci wuñu dañoo wursi légui ñu bëgg kër yi nga xamni kër social la waxuñu kër 40 millions waxuñu kër 60 millions dañoo bëgg kër 10 millions yi kër 15 millions yi nga xamni c'est social ñu boole ñu ci social bobu ñun jigéen yi am set paré nañu pour ñun ñepp ñu walbatiku bëgg ta ciow ci waxtaan bi di xamné paré nañu défar nañ suñu liste ma ng koy laaj légui pour mu financer am set ndax ñoomit ñu ngi liggéey ñeengi ci marché yi ñeengi ci fabricay ñeengi jaay ci uray lu ne ñu ngi cey yëngatu bon nak wa salam ñu ngi koy gëreem diko sante diko ñaanal yalla yalla defal ko wër defal ko njabotam xamal ko ne ko contane nañ ndax ku ne xamna ni madrid dafa sori mu joge ba madrid fekk ñu ci merci beaucoup xamanteni moy mursiya ci journée de la femme bi nga xamanteni ni jigen ñi ñoko fi doon def muy association wo am set legui nak mu melne kon fi ñi ngi ci njeexantalu émission bi waye mu melne gis ngeen fi lu mata gis ndax té muy kilifa réew mi suñu mom di délégation bi nga xamne mom la fi conseil bi yonne waye tamit muy maireu dekk bi nga xamanteni fi la jigen ñi nek tamit gis ngeen ko fi waye ak tamit yenen kilifa yu bare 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 mu melne lool rek mo am solo nit fumu man da nek rek warna fa nek nek bu nga xamanteni bu teugge bu xewle ñepp man ko wuyisi mu melni kon rafet nañ jortu suñu xel dal na ci jigeen yi nga xamanteni ñoo nek fi ci Mursia di len fatale ne sama dekk nak la nekkon tay muy Mursia fi nga xamanteni fi la dekk tay mom jegañuma fenn sama kër xewle ma bokkon ko ak jigeen yi ñu and banexu dal di fatale ku ne tay suñu bis la wa di len fatale ne tamit bes bu nek rek besu jigeen la jappale ne jour bu nek rek sen jour la journée bu nek rek sen journée la amul ben journée bu nga xamanteni mom la jigen di am jigen momom aduna jigen momom lepp jigen moy nday jigen moy rak jigen moy soxna té tuba bi nénañ ginnaw gor gu mag bo gis rek ab la jigen gu mag gu nek ci ginnawam kon di len fatali né fi la won ci Mursia ci journée de la femme bis nga xamanteni mom lañ ci doon amal ma andon ci association ci njitul ki nga xamanteni moy antaxuma waawa ak ñi nga xamanteni moy ñi top ci mom ñepp ak tamit ci jappale gor ñi muy ku melne balanto ak ku melne ki nga xamne moy modulo mi nga xamne duma noppé diko tuddu sama cumika ay moko yor ba len di jaawal ci sama modulo bi nak modulo la storage lay wax waxuma yeneen modulo yi waaw di len jox rek dig dajé di len fatali yeen nga andon ak sen télévision Diaspora 24 fi la doon xewé ci Mursia waye di len taggu ak di sante tamit di gëreum ki nga xamanteni ni
moy sama njit ma andon ak mom mu yamar mané mu nekkone ci caméra ma ci caméra bi walu caméra gi ak réalisation bi waye tamit Mariama Mbacké sen xarit comme ni ngeen ko tamé ngeen don jakarlo ci écran bi di len sante di len gëreum di len jox rendez-vous bala yag ci yeneeni programme di len fatali nak ñi ngi wajjal yu am solo yo xamanteni bu ñëwé na tombé sen bëgg bëgg ndax diaspora 24 Espagne ci kaw ci kanam lañ wax kon à très bientôt yeen ñuy sétane ñepp ja ngeen jëf.